yoonu géej gi nag buñ ko waxee dafa am ñaari sabab maanaam mën nañ la wax ne sababu zahir dafa am sababu baatinam sababu baatin gi mooy diggante bi nga xam ne moom la sëriñ bi nekk fële nga xam ne moom mooy jumaay Daaru Xuddus dafa def li i'tikaaf yonent bi salallaahu alayhi wa sallam daal di koy feeñu ni mu ànd ak gaa yi nga xam ne ñoo di ay àndam muy saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo di ay liggéeykatam nekk itam ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak moom saa su ne te du mës a texel ko ak ñoom bi mu feeñoo sëriñ bi nag sëriñ bi bëgg-bëggam nekkatul lenn lu dul bokk ci gaa yi nga xam ne ñoo di ànd ak yonent bi salallaahu alayhi wa sallam gannaaw bi nag ci la ko yonent bi xamal ko ne ko ñii kat li la ciy boole de weesu na ndax ñi dañoo tur seen deret te jamono ji tur deret weesu na deesu ko santaane yonent sëriñ bi mu ne ko li la ciy boole dafay nekk loo xam ne lu diis la dañu la koy mujj a yen te itam da nga koy rafetal te kenn du la si jàppale lenn bi mu ko waxee loolu nag sëriñ Tuubaa xamal ko ne ko man de wax dëgg yàlla ak mën na maa waat ne lu ngeen ma mën a yen ak lu mu mën di doon bu ko ruugi attanee rek jom gi dékk na ko kon moo tax mu ne sababu xaybati an laaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi loolu moom mën nga ko jàppee sababu baatin gi sababu zahir si nag mooy li nga xam ne moom mooy jamono jooju ñi fi nekkoon doon jaxase sëriñ bi ak noon yi tubaab bi ndax boobu sëriñ bi par rapport ak ni mu mel ni ko sëriñ borom yëkkatee ni mu mel itam ci nit ñi niñ koy jubal see ñu jaxase ko tubaab bi loolu moo waral borom jamono boobu ñu doon wax borom Ndar sëriñ bi ne ko nee na ko sax doo borom Ndar nee na boobu dafa yónni na ay bataaxal ay yoon ngir woolu sëriñ bi daanaka mën nga ne loolu mooy sababu zahir si li nga xam ne moom lañ mën a gis sababu baatin gi nag mooy ramb gi nga xam ne bëgg na koo ramb jaamu yàlla yi waaye itam doon gi nga xam ne bëgg na ko doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw li fekk jamono gi sax lool ci tënk rek xam naa nga dikkal ñu rek mel ne sëriñ bi mu jógee am na Mbàkke Baari am na ci Jéewal am na ci waaye nga dikkal ñu ci Ndakaaru sëriñ bi Ndar ak Ndakaaru diggante boobu sëñ Saliou waaw jërëjëf sëñ Saliou Gueye comme ni nga ko waxee rek daal di koy exiler mu génn réew mi lépp itam ngir naka dañ koy sàkkalee pexe rek waaye ngir génne gi mën a am faw mu am ay sabab wax nañ ne loolu moo waraloon ñu daal di woolu 93 sëriñ maanaam juróom-ñeent fukk ak ñett ci sayx yi nga xam ne woowoon nañ leen booba Ndar di leen signaloo nee na loolu mooy sababas woolu gi ñu leen woolu ngir jàpp sëriñ bi yóbbu rek moo ma nekkoon jubluwaay bi ndax xam nañ ne tubaab bi liñ bëgg moom sëriñ bi du ko nangu loolu ñoom ñëpp xam nañu sëriñ moom lenn ñu du ko lu dul doon jaamu yàlla doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faaw waaye tubaab bi diggante bi nga xam ne woon nañ sëriñ soosu bëgg leen a signaloo ñu tënk ko ba nekk see ba ci sëriñ bi kenn ku nekk xam ne ci lañ ko daal di jël première sàkkal pexe gi mooy dañ ko boolee gaynde ngir mu sàkkal ko pexe waaye sëriñ moom ku nekk Ndar la amee woon ndar la xewee woon ndar lañ ko boole woon a gaynde gi ngir bëgg ko mu sàkkal ko pexe waaye nit moom sa ragal yàlla am na fu muy toll ak sa topp yàlla mbooleem loo xam ne yàlla suñu ba da koy bind ci mbindeef yoo xam ne luy laale dañuy mujj a ragal loolu mën nga ne sëriñ bi ak gaynde gi noonu la gaynde gi jébbaloo ci sëriñ bi nga xam ne daanaka mu mel ne lu bëree bëri xew na fa foofu ci Ndar waaye xam naa maa ngi tuub ci dog gi nag waaye temps bi moo ñu ko doon may waaye tey jii dañoo nekk Masaalikul Jinaan ku wax Masaalikul Jinaan wax Ndakaaru mu mel ne jàmm ji ñu may tey ji ñu toog ba biir Masaalikul Jinaan jumaa ju rafet ju taaru ji nekk suñu ginnaaw ñu am jàmmi toog fi di ci def waxtaan wu am solo yoo xam ne koy def di ko waajalee màggalu sëriñ bi waaye nag ndax sëriñ bi moom bi muy ñëw Ndakaaru ñu meloon si ñun melu ko woon si ñoom ndaxte am na ñetti guddi Ndakaar yoo xam ne saa su ne waxtaan kat ñi ngi koy wax mu nekkoon ñetti guddi yu ràññeeku ci yoonu géej gi waaye boog ci liggéeyu sëriñ bi nga dikkal ñu ci ñetti guddi Ndakaar yooyu sëñ Saliou bala ñu jàll ci yeneen kii waaw jërëjëf sëñ Saliou Gueye dugg nga ci état bu métti nag mooy sëriñ bi gannaaw ba nga xam ne jógee na Ndar ñëw Ndakaaru nee nañ ci alxames ki la daal di jógee Ndar pour ñëw Ndakaar nee na boobu mu ngi ko fekk ak koor moo tax sëriñ bi sax buy nettali guddi Ndakaaru yooyu maanaam da ngay gis ne guddi gu bari woon tiis la gu bari woon naqar ci natt yoo xam ne doon nañ ko teg sëriñ bi ndax ma ngi wax ne ida zakartu dalika al mabita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabahani al maahi macha allah waaye nee na guddi fan Ndakaaru yooyu saa su ko fàttali ko rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy dalal dëfal ko waaye saa su ko fàttali ko rek bakkanam da koy puus mu jël ay ngànnaay ngir jàmmaaloo ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab bi ndax nee na keroog bi muy jógee Ndar mu ngi ànd ak koor nee na bu mu dikkee ci néeg bi nga xam ne ca la nekk si la njëkk a wàcc ngir dallu
nee na ko ci la ko ki nekkoon Dakar te yittewoo mbirum sëriñ bi tubaab bi daal di koy woo. nee na bi mu ko woowee mu daal di ñëw nee na ñu daal di koy dugal ci néeg boo xam ne mboolem loo xam ne luy lor doomu aadama la mu ngi ci néeg ba wàllu sobe moo tax si Musaa Ka daal ne fii laylatil jumaati la ñu ko tàbbal ci néeg bu lëndëm noonu naa ko làmbal mu làmb daj ay kobar ak ay rabb ñu tëj ko fa dem ba mu des fa ak rabb mu daan ne mu daal di jublu xibla daal di kàbbar nee na keroog mënut a sujjóot ngir tartar te dafa mel dafa yendoo ak koor dafa yendoon a koor bi muy dugg ci dafa àndoon a koor nga xam ne gu néeg boobu nee nañ mbooleem loo xam ne nee nañ wax nañu sax sëriñ bi mu duggee rabb bi ko njëkk a jam dafa sar ci tànk dafa bënn tànk bi ba sar ba génn waaye nee na yëg na méttit boo xam ne foofu ni ko doomu aadama yi di yëgee bu leen dara jamee neen noonu la ko yëgee woon waaye néewul na xonq ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko waxoon dana ko day nekk lu diis loo xam ne dañ la koy teg te kenn du la ci dimbale te doone xonq boobaa mission bi di mat loolu moo waral ñetti guddi Ndakaar yooyu nee na bu ko xalaatee rek du bëgg de dara lu dul daal di jël ngànnaayam ngir jàkkaarloog tubaab yi ndax guddi gu métti la woon guddi gu tiis la woon sëriñ bi sax mi ngi koy nettal ci gisaaw sogo daan ne néeg bu bari sobe néeg bu xat néeg boo xam ne mboolem luy la remang fa bu koy nettal sax da nga yëg ne néeg bu tar la woon day wax ba naan kay néeg bi ñu ko dugaloon kuñ namm ci yow aw yiw duñ la fa dugal Sëriñ Saliou mu mel ne yaa ngi tolloon ci sëriñ bi ak ñetti guddi yi nga xam ne def na ko fii ci Ndakaaru mu mel ne Ndakaaru fii la tukki bi commencé waaye nga tudd néeg boo nga xam te ne sëriñ bi fa lañ ko dugaloon bi mu doon ñëw mu mel dafa yend woon ak koor waaye néeg boobu mu nekk néeg boo xam te ne comme ni ko bindkat di waxee kuñ nar ci moom aw yiw des ko fa dugal yaakaar naa Ndakaaru nag ci la jógee jaar ci yéeg ci gaal gi ngir fas yéene daal di dem ca tukki géej gi Sëriñ Saliou nga dikkal ñu kon départ sëriñ bi jógee fii ci réew mi jëm ca bilaadinaa yi gannaaw bi nga xam ne sëriñ bi nag jógee na Ndakaaru fas yéene jël gaal gi daal di def li nga xam ne moom la ñuy wax exilé ko daal di koy génne réew mi ngir jéem a teg ci moom bépp natt boo xam ne dana tax mu ñàkk bakkanam rek tubaab bi ci loolu lañ nekkoon ak sëriñ bi loolu waral ñu daal di koy génne réew mi nee nañ bi mu xëyee suba di aljuma de bis bu njëkk ci rakki gàmmu nee na ci la daal di jël gaal gu ndaw gi fas yéene jël ci gaal gu yéeg ci gaal gu mag gi nee na bi muy dem nag am na murid yu fa ñëw ñu bari ñoo xam ne tàggatoo ñoo nag sëriñ bi ndax sëriñ bi moom fu mu masaane nekk rek nit ñi dañ ko fay fekk ngir am gi nga xam ne am nañ ko ci moom cofeel nee nañ sax wax nañ ne Maam Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci ñi nga xam ne tàggatoo na ak ñoom waaye nee na Maam Cheikh Ibrahima Fall def na bépp pexe pour sëriñ bi bañ a exilé woo waaye li sëriñ borom namm rek ci sëriñ bi ngir wane ak dara jaam wane gi nga xam ne suñ borom wétal na ko loolu rek moo ko waraloon nee nañ Maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ak naqar wu tar woo xam ne mënu ci lenn ndax ndogal bu suñ borom wàcc nañ ci kaw sëriñ bi ba noppi nee na ci la daal di tàggatoo ak moom daal di dénk naa leen yàlla suñu borom mi nga xam ne lu ma ko masaana dénk dara du ci xew jàmm rek a ciy xew nee na ci lañ ko daal di jël dugal ko ci gaal gi daal di koy fas yéene génne ci réewu sori yi exil Gabon bi nee nañ bi mu duggee ci gaal gi nag wax dëgg yàlla nee na dalaloon nañ ko ci benn cellule bu baax nee na am ki nga xam ne moo yoroon gaal gi ki yoroon mbirum sëriñ bi te nekkoon Dakar ko dugaloon ci néegu xadwa daal di am note bu mu yónnee waajooju mel ni lettre bu mu ko yónnee nee na bi mu jàngee la ko waaju yónnee rek nee na ci saase ki nga xam ne dafa yoroon gaal gi nee na sëriñ bi gis ko mu changé xar kanam waaw mel ni kuy feeñal ak soxor ak iñaan jëme ci sëriñ bi nee na ca saase rek ca lañ ko daal di génne ci néeg bu baax woo nga xam ne nekkoon na ko daal di koy teg ca croix ba nee na sëriñ bi sax mu ngi nettali ne nee na ñu daal di koy génne teg ko ci ruq bu sew fu wéet foo xam ne mi ngi fa mel ni ab néew par rapport ak fi nga xam ne fa la jógee woon ak fi mu dellu waaye nee na ci biir gaal gi tam ci la ñu booyaloon ab nag woo xam ne sëriñ bi nee na nag wi lenn tax ko woon jóg lu dul song ko nee na ñëpp taxaw di ko reye yaakaar ne nag wi dana ko song waaye sëriñ bi nee na nag bi dafa naaw mel ni lu amee ay laaf ci loolu nag ci lañ ko daal di exilé mu daal di génn réew mi dem Conakry ay Karambasa wiir nga xam ne dëkk yooyu yëpp sëriñ bi daal di fay nekk liñ atte ci kawam mooy lépp la ko waaye mën a teg ba mu ñàkk bakkanam rek na ko teg dafa mel ne ci dëkk yu bëri boo yooyu nga xam ne jaar na fa mu ne Gabon ak dëkk yooyu nga lim dafa mel ne Libreville ak Mayomba ñaar dëkk yooyu bokk na ci ñaar dëkk yoo xam te ne bindkat yu bëree bëri suñu bind dafa mel ne fa la mbir yi gën a yaatoo fa la natt yu ëppee woon nga dikkal ñu ci ñaar dëkk yooyu balaa ñoo dem ci ñibbi ci sëriñ bi rek waaw jërëjëf sëñ Saliou Libreville nag bi mu fa yeggee moom ka nga xam ne moom moo yor mbirum sëriñ bi foofu ci Libreville dañ ne ko am na ku ñëw Ahmadou Bamba mi ngi ñëw bu dikkee loo mën a teg ci kawam ba mu ñàkk bakkanam rek teg ko ci kawam
nee na moo tax bi mu dikkee li mu njëkk a def mooy gas kàmb gu xóot goo xam ne dañ koo ma def nii ci kaw nii rek nga xam ne boo gisee da yaakaar lii du kàmb ne ko sëriñ bi bisimilah fii neex naa dallu nee na bi mu tegee tànkam rek dafa daal di dugg ci biir daal di koy suul moom la Sëriñ Abdou Lahad di nettali daal ne ba mu duggee ca kàmb googu ñu ko gasaloon nee na malaykatu muxarrabin yëpp ñëw nañ fa ba ko génnee mu ne leen ndax ndigalal suñu borom ngeen àndal ñu ne ko déedéet mun a soxlawu ma nee na kenn ku nekk ci gaa yu baax yi fekk na ko ci pax moomu nee na amul lu may rek benn waaye ne ñàpp ca mbagge ya daal di koy teg fële ne ko continuer sa liggéey nee na bi mu geesoo muy waajuram bu jigéen di soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso noonu la ko Sëriñ Abdou Lahad waxee moo tax Sëriñ Tuubaa daal di bindaan ne radama rabbiya maa xudu ya xafar li dararin wasaane ni am man kafar suñ borom màbb na pax ma nga xam ne moom la ma samay noonu gasaloon ngir daal di may lor gannaaw bi nag Lambaréné xew na ci gannaaw bi nga xam ne nag jógee na Libreville dem Lambaréné ba ni mu yeggee Mayumba waaye nee nañ Lambaréné fa lañ gisee tubaab bi fa la ñu gisee ahlu badrin ñu daal di war ay fas daal di koy wër ci fajar gi nga xam ne ñoo lañ ci lañ doon tàggatu nee na fële la xewoon Mayumba nag sëriñ bi bi mu fa yeggee nee nañ li waraloon ñu nee na foofu am na fa ñaari at ak i weer Mayumba ne foofu la doon waxee géej gi naan ko ne ko na nga seere ne man liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la te itam jaamu bi yàlla rek laa mën a doon yow géejug Mayumba na nga wéetal suñu borom te bu ko ñetteel mukk fuural baxal ngir ragal yàlla suñu borom yow géejug Mayumba nga xam ne noonu la nekkee Mayumba ba fi nga xam ne foofu la yeggee wiir nag wax nañ ne ci Mayumba boobu dafa mel ne ñeenti bant yoo xam te ne moom la sampoon ndaxte sëriñ bi fu mu nekk rek julli ak wéetal suñu borom moom la fa nekkoon waaye ñeenti bant yooyu nga xam ne moom la sampoon ngir di fa mën di jullee ca Mayumba la xewe woon parce que fa tubaab bi fekkee daal di koy tasaar daal di ko la salaata huna wala islam ci la ko suñu borom fayalee muy wax ne maasa xal bi alal jan ba moom ci la ko suñu borom fayalee jumaay njaarim ji nga xam dafa nekk kon loolu Mayumba la xewe woon waaw moom mooy bant yi nga xam ne moom la defoon ci wetu néegam ba ki jëti woon soldaar yi ñëw ne ko yow da nga bëgg a yàq soldaar yi daal di jël bantam yi tasaare ko nga xam ne nee nañ am na ci gars yi koo xam ne ab sénégalais woon bokkoon ci soldaar yi ñëwoon doon ko seete woon ko Jurbel ba mu ànd ak moom di ko visité jumaa ji ne ko fii de ana naka la mel ak nu mu def ak sañ jumaa ja fële waaw nga xam ne sëriñ bi moom saa su ne lu ko tubaab bi teg rek da koy tegoo ngir li nga xam ne jaayante woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ngir fexe ba mission bi nga xam ne moom la jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di mat ba ni nga xam ne noonu la yëgee wiir nag nee nañ li waraloon ñu yóbbu ko fa mooy dafa nekkoon àll bu lëndëm boo xam ne kuñ fa masaana yóbbu rek ne suuti rab yi lekk la nee nañu sëriñ bi biñ ko fa yóbbee nee na fii de neex na jaamoo yàlla lool nee na boobu nga xam ne wéet googu nga xam ne wéet na ko ak itam rab yu soxor yi nga xam ne nekk na ko fa sëriñ bi gisul loolu li mu gis mooy wéet gi nga xam ne wéet na ko waaye itam neex gi nga xam ne itam neex na koo jaamu yàlla noonu la ko toppeek tubaab bi ñu koy tegi natt yoo xam ne lépp ngir li mu jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gi nga xam ne bëgg na ko ramb ñi nga xam ne ñoom ñooy jaamu yàlla yi moom sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul xam naa Mayumba moom lu fees la ci sëriñ bi fi mu jaar mel ne fépp rek am na natt yoo fa am waaye Mayumba moom fees la ray di doxanil mawla taala alladi rabba gi ñuy dégg nga xam ne gars yi ñu ngi koy jàngee nu nekk mu neex lool sëriñ bi foofu la ko wayoon mel ne it mu ngi ko wayoon ci natt yu bëree bëri koo xam ne jàng xase gi da nga ko ci gis kon xam naa Sëriñ Saaliw ci tënk rek mu mel ne yoonu géej gi du yomb waxtaane ci benn jotaay ndaxte yaatu gum yaatu ak la ca xew bëri gum bëri waaye sëriñ bi bind na lépp rek xam naa ku ko bëgg gëstu rek téere yi bëri na ci rawabit yi ci bind it bëri na xam naa nga dikkal ñu rek ci ñibbisi sëriñ bi ak dellusi nga xam ne dellusi na ko fii ci xeetam mu nekk suñu texe ndaxte moo ko wax ne ij'al ruju'an ila qawmi sa'adatana wa takfina yawmal jami' xalqi nirana nga dikkal ñu ci ñibbisi sëriñ bi fii ci réew jërëjëf sëñ Saliou Gueye sëriñ bi nag mu ngi ñibbisi fukki fan ak benn ci novembre ci atum 1902 gannaaw ba nga xam ne pexe jeex na tubaab bi mënatuñoo def ci moom dara loo xam ne dana ko mën a lor waaye nag sëriñ bi da koo jaayante woon ndax dafa waxoon ne ruugi sàkk moo ko bay xam lu mu attan ak lu mu attanu moo tax mbooleem loo xam ne yenn nañ ko rek ruugi moom attan na ko waaye itam jomam dékku na ko ak am jom ak am ngor moo tax lenn loo xam ne itam lu ko tubaab yi mas a teg ba mu ne amul lépp daf ko muñ gën ngaa rafetik muñin ndax da koo jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nag ci la daal di ñibbisi fi nga xam ne moom mooy nee nag bi mu ñibbisee nag wax nañ ne Dakar yàggu fi dafa ñibbisi daal di jóge Dakar dem Ndar ba ni mu yegsee fi nga xam ne moom mooy Daaru Marnaan
ak la fa xew li xew ci diggante bi yëpp noonu la sëriñ bi daal di ñibbi si wax ne ij'al rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jam'i xalqi niiraana jërëjëf macha allah jërëjëf Sëriñ Saliou ci tënk bu am solo boobu nga xam ne indil nañu ko mu mel ni yoonu géej gi li ci xew bëri na masaay yi bëri na natt yi bëri na waaye fay ga màgg na lool fay googu nag bokk na ci màggal Tuubaa gi nga xam te ne ci lañ jëm nga xam ne sëriñ bi moom gars yi baax yi dañuy faral di sant ci bis bi leen nattu yi jeexee ba xéewali commencé ñëw waaye Sëriñ Tuubaa moom bi muy génn la santee boromam mu mel ne kon kooku bi muy dem amoon na yàqin ci ne day dellu siwaat waaye it amoon na yàqin ci ne ndam lay am ci li mu jógee mu mel ne it am na meññit bu bëree bëri boo xam ne am na ci yoonu géej gi xam naa jotaay bi du ñu may ñu lim ko ñu lay sant bu baax a baax ci rubrique bu am solo bu nga xam ne indi nga ñu ko muy rubrique gëstu mu mel ne moom saa su ne rek nii la koy indee gëstu yu am